dono yalla ak yonen bi te bañ a fan say kaane mu xol feeje kandey jëlam moo taw may jaale ku may xutba bu mu noppi lu ko moy ma bokkaale bu ma wóoroon tooñ ma yàlla tooñ samay dëkkaale kalaata jama suule faatu àllal ba lañ may suuli faatu dem na ko gis mu neexa baabale nga yëgal ma mu waxaale sargi jéema sàmmaan gamnaaw yet wàññi ne la wake karabaane jéema rafet ci ko mu ñëkkul tooki gaaraale teema dem ba gawala gànnaar jàngaane te yëgalwaan bu deeg ba ca mottali saayeene ndax ñu xamal ma fa laayow ma man di ñaan ndox ma ñuy nandal faatu yàlla def ko méew ci baatin faatu yàlla ko malaayka yi teeroo gi nga neel jëfam ci man yàlla ko wallu neekon du jaaxle néegu teranga bi magam faloon jën yaa ngi daanoo malaanum sutura mi ma yiiroon seet naa ko réer na faatoo ma mataloon naka muy dem may manki moo ma daa digal ni ñuy yare njaboot bi faatoo daa sonn ci taaw gànn doxiwul ci santaane pour gayeeg bay nay gënu ma niina jaaxle tegoon nañu ma ku njëlam doyi demaa gën a néewle tegoon nañu ma denc kat bu dul dóor du dóor le damaa samp kër gi faatu samp yaatoo muñ le faatu dem na léegi kër gi danaa ko tay le kër gi danaa feeta gi fir doo gi soosew den ku yëg nañu dem gi ba kenn dootu fi jaar si muy man kenn fekkreetul yëgal ma kenn dootu ma waxtaan leew dara réeratul ci kër gi ba ñu jim ma koo seet le njaat ca mbuura ngi may kër gi kenn dewatumam naw le baasuulee gorsalaa xam ne dinaa niil bu faatu doon du ñuy peefe ma xam ne mat la kaare ak matam la dikkaale ba muy dem moom la yóbbaale faato ma daara sagal ci sama biiri naw le naa loo gis ci man soxna ko jaayal mbaa nga tay le te won na jonge tara mbaaj te won na waane musula génn kër gi lu dul ni maa ko yónni daawul xir ci laajam ama naqal lu sonne musuma koo wax mu teg ca baat du kekkentoo ko ñaaw le billaay moo gore maandu tay rek baatin lawet am fu lalu jafe ci soo daan maa ngi dund léegi rek dund gëre yaanoo wowuma tooñuma sëriñ bi doon li ma ñaanoo keroo dëj ba laa xam ne moo ñàkk ay noon ñii ngi naqarooka jooñi di sago di ñaan rafet ji koo gaay neex tom mas la xari toog waane ñëw na bi dem xamuñu ko dellu na wuru lay jëmm jaar ji ko jële yàlla niróole gi sopp miin bëgg amu noonu daagwaale musumaa sanalu mukk duma wax mu mankiil ma daawu ma yi baane fonkul won ku ji ba waayewul def ma bañaal du won jeeg bu naaneegu doroo galaa ngëram damaa jigul du jëf taxawu ko naa tooba saxal mbaa ma sulli bët yi ma yaay daa xoole rek la ma faatu daa xooleew xëy ci saa ndigal di ca gont lii la ma daamoole billaay maa ko gërëm ba gërëm naa lu mu xeetool soppi ku naa jaam ci yéegum ndayam ba kere ñu may goreel demu faatu gii nag ku mu mettiwul ndayb ma dee bu ca jaal si boo dee xarit mbaa doomi nday bàyyi ma bàyyi naa la jeeg ji bon ji daana ko wax lii du baaxa ndof la faatu góor ñi buñ la xesee yab lu ñu yëkkatee di teg la mu ne leen jaay siwu ma juddu kat akub taar fekk siwu ma saab naw le ku gis sab sang na nga jaamu lu ko may nga raw yi kaajayeeg libi door yi ku bëgg ma bàyyee laaw koo jiitu àllaaxirapp ko ngiram bu la ma fekkee naw la ñu dellu ko ne ajjana yàllaa ko moom jëkkër mbindaa fon la tey faatu laa jël sabari gar yi ba mu mat bu la waccee keneen jël la mu ne leen fal sama bàyyi fóor ya la woon bu daa xut bu may déglu lu niixul yàlla ak yónneen bi ku ma ko digal ma daw la bu sari yaatu sëramu man denc mbaamu aada junu fekkoon kenn du ma limaali ci sab kaara bi di ma soñ ko fitna jeeki la ko naa jiw naa lii du baax ak ndox la faatu góor ñi buñ laqise yab luñ yëkkati teg la jeer ji bon ji daana ko wax faatu lii du baax ak ndox la góor ñi buñ laqise yab luñ yëkkati teg la gisuko ki dem nii laa def di ko yónd tuuti kon mu dóor ko te ci teen bi la jóge faatu ne leen man jaay siwu ma juddu akub taar kat fekk siwu ma saam naw le ku gis sab sang na nga jaamu lu ko may nga raw le jaay siwu ma juddu akub taar fekk siwu ma saam naw le ku gis sab sang na nga jaamu lu ko may nga raw le kaajayeeg li bi door yi ku bëgg ma bàyyee la
ko jitu alakhir ap ko ngaram bu la fa fekke nawna ñu delu ko ne aljana yalla ko mom jeuker mbinda fon la fadu lajal sawani gar yi bam mat bu la wacce keneen jeul la mune len man sama bayfo yalla won guda khutbu may deglu lu ñu xul yalla ak yonen ba ko ko digal ma dawla bu sariyaatu terlu won denc ma am ya ada ju nu fekkon ken duma li malik sabka arab li ma sonye ko fitna demu faatu ko ci set demu faatu gi ko metti wul bo de bu ma jalo bo de xarit ma do mi day bayyi ma bayyi na la demu faatu gi ko metti wul bo de bu ma jal fi bo de xarit ma do mi day bayyi ma bayyi na la demu faatu gi sax ko ci set le nga xef sama batim ma nga tek ma jayil ci masula dal batim joja ko fe arhamul dak ko di may yalla gudum walli yu do yonen ko la natoli dajla faatu ñew na dem kenn amewul xejjam ak seenam musifu ko atte xex daawul xunu ki maatam daana xey di kene ba di ko na toba seetlu bëgg xam da ngi salam yalla ko bindé lolu faatu warti ma daawu di ma daawal ko muri tu bay faalo ma di ko tek muy tego ba ma rusati ko xol fal la fal tay bok li woor na tay naw le na woon na la xari keur ndek yalla am joy la da kale ma di leen balu di leen ko jaar di leen sant fu waju leen ko tarawu ñaan ma xeb yok na ko way nga ni leen faatu mun mu ko lim bam jeex damay joy be faatu wayu faatu ku mu neexul keur gi doto ci yaatu bo de rak ba doom ri ñaanal dem fu do tax teel keur ge mo ma gënal baña way faatu liggey bu yeme tedd jambar dootu gaaw gatt gi meño ñu me kum fa wuté man ci waxtaan mako mabu ngi lif ko te daana roy ci mom billahi ñu ma jowte ñepp bu ñu melal ni faatu kenn duma wote bi naar may la yo ka waato seen jaa ñu may waati li nga bul wedde bo kepp nga na a kay rek bul ñanki o jaa go fi na wutil ku melni faatu togaay bi jaadu wul te jima mu ñu nattu mana fa bu tegg demé lu fuy def xana xatal mbaaro an warna morom dina daw delu kajo yalla rek kamat bur mo hebal ci abdou jambar gudi kon ci keur gi kudu abdou ba dem ma jaar mo ndax dama xamane du fi yag tool bi mu gaaw bay ko mbay mu rafet ni mu ko bay te jottu la ne ñor gi yalla yalla na wul tool bi dama mi def ci gop ko gudi julli tane amin yalla nga dajé ñol makka yalla yalla na wul tool bi dama mi faati def ci gop ko gudi julli tane amin yalla nga dajé ñol makka dawat ma waxo tuma gay damay far daagu seena tuma ci garab yi man luma jarl yu bu ko waane de gene man lay gar mbaatu waande wayu faatu wi ku ko konta luma sañon nga faatu ku amul xandu rañe santa qarabate yi wi faatu gay def dora dem rek lay wax kaane ba faatu demel la amne do tumul giw bi te kina say jaggi do tuma dekkati ba ma suula kul faatu ma fi don waji legi ya muslah bi may kanal gañi ton juma ton yalla bamu na ton mo baadu kay fu ma ton mom lay xalat mo na tuma jit sa kom kar ki jaama way fu may dunde di sali tuma ko bañ ma joy na delo ci baat sa kom kar ki jaama way man fu may dunde di sali tuma day ko bañ ma joy na delo ci baat wo ta do nday wi dem na way fu may nam petew sa ñe yo xale daanu na wir ganna yi uta sunde watam na gay ko may nam pedi sañe yo xare daanu na wir ganna yi ne ko na mak dayo ngir fam ko kristien musuma ak sen soxla ngir bañ ma gime te jiddo ngi yam fi mom ndax da melay mamam musula tok wax mako ndax bañ kuma tim wedu serign ji to ti wul ndax do mi soxna yi tere musula don na ngel ma musam ful dara ko sama mo do ma di xam nga modu karim ni bayam ko saxo serigne touba xam nga modou gay jëmoy mamam ko saxo mawdu malik xam nga modou karim ni bayam ko saxo serigne touba xam nga modou gay jëmoy mamam faatu gëwel du ko way be genné ko merina kokki jiddu ci gëlem namp ci bam fortul bax gëwel du ko way be genné ko merina kokki jiddu wul ci gëlem namp ci bam fortul bax ko namp tokami ko faato don mam yo ah xam lepp wax lepp man ñi da ko ayé faatu amna l'islam awwa te bari taranga reen lam xel ba daana daw yaranga amna taa te du won amna baax bu dun gistal
muñe naté do dox noppi won naté soxorul daraje ji ma gis ci ma ci gën ci ko am té mandu do doon goor ñi di la raamal ngay jekki daaya.